xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fës kii nga xam ne moom moo di Samuel Sarr nekk itam koo xam ne ku ñu xam la lool ci réew mi di réewum Sénégal niki démb nag lañu ko daal di teg loxo ginnaaw tukki ba mu amaloon ci bitim réew. bi mu dellusee nag ci la ñu ko teg loxo ci aéroport bi nga xam ne nag moom moo di aéroport Blaise Diagne moom nag fàttali leen ne ba tey nekkoon na fi li nga xam ne moom moo di directeur général bu Senelec waaye itam nekkoon fi ministre ci jamono yi kii nga xam ne moom moo di Abdoulaye Wade yoroon li nga xam ne nag moom moo di wàllum énergie moom ni ki démb la ñu ko daal di teg loxo foofee nga xam ne moom moo di ci aéroport bu Blaise Diagne. ana lan moo tax ñu teg kii nga xam ne moom moo di loxo Samuel Sarr bi nga xam ne ràññee nañ ko lool waaye itam mu participer ci gouvernement kii nga xam ne moom moo di Macky Sall waaye itam ak kii nga xam ne moom moo di Abdoulaye Wade moom ni ki démb ba mu jugee ca tukkeem boobee nga xam ne amaloon na ko ci bitim réew wàcc ci aéroport bi waaye itam fas yéene dem ca la nga xam ne nag moom moo di ak njabootam moom ci la ñu ko daal di teg loxo. ana lan moo waral ñu teg ko loxo nag loolee des na ci xam dara ba jamono ji ñuy àddu ngeen di teewlu ñi ngi xamle ne def nañu ko li nga xam ne moom moo di garde à vue